original ay waay féexal sa xol original neexal pot te am na gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom mango moom dangay naan di saqami original ay waay cocktail bi daa neex original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew ouvre un nouveau bonheur à chaque gorgée di naan di saqami déet bul bàkkar ñi nag ñun yow rek la ñuy topp originalement naturel. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi nii fi nga xamante ne mooy Patisen ànd ak le lion de Guédiawaye muy Balla Gaye 2 mu jël si li nga xamante ne mooy teraanga yi nga ko dig keroog ca face to face ba 2 millions ci suñu xaalis muy 2 millions moom la jël si moom Balla Gaye fils de Double Less ba pare rouge la laal. parce que moom la rouge la laal. xam nga moom dafa mën a ñàng-ñànglu nag quoi. waaw gis nga ko mu ngi noonu nekk ci biir toog Patisen des sponsor bu mag boo xamante ni que dëgg-dëgg yàgg na jàpp ci événement yu mag yi. bi original. voilà joxe ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. waaw man ci laa 1 million ak pag yi rek ñoom seen yaram tàng. ñoom it ñu ne def nañ ci 2 millions. ne leen dóor fayu xanaa pël xam nga chocopin. yàgg nga lekk chocolat. xanaa pël yow xam nga Adja. xanaa xam nga mayonnaise. xam nga yow pël xanaa xam nga Rita. xanaa yow pël xam nga Mami. xanaa xam nga Adja. xanaa yow pël xam nga Joker Seen. xanaa xam nga Adja. yooyu yëpp di ay produits yoo xam ne c'est des produits bien de chez nous. xam nga beurre bi tamit. beurre bi ay waay beurre bu saf ba. Margarita. cuqu Margarita. parce que Rasulaay tey moom du nu maye dara tey. Balla Gaye ngi noonu ci biir oto bi toog. fas kanamam di ñàng-ñàngulu def sponsor am bu ne muut moom it laal Adja. nga ànd ak Idi. o dèjà ànd ak Idi waaye maa ngi seen Serigne Mbacke Madina sama Serigne moom tamit di ko yàgg ak dëgg-dëgg ak le champion Balla Gaye 2. Balla wàcc na ndeysaan ànd ak gàkku de Youssou Ndour sëñ Mbacke ndeysaan jëlal ñëpp a ngi koy xaar fan si ndeysaan ñëpp a ngi koy xaar moom Omar Sakho loolu ay ca mu ngi noonu di nuyonteeg le PDG ndeysaan gàkku dar ko Idi dar ko yu dal ko Youssou Ndour bi laay ndeysaan yéen man rek laay topp yéen rek laay topp yàlla yëpp ñuy waa Patisen aussi tamit sponsor yi nga xamante ne vraiment dafa ñëw jàppale làmb soutenir làmb ak leneen loo xamante ne aussi sax jaadu na mu war ko jàppale accompagner sénégalais bëri ay employés aussi tamit fii ci gox bi mooy ay sénégalais ay millions de sénégalais ñoo nekk fii ci Patisen di liggéey loolu rek day na jaamu yàlla gis nañu aussi tamit mu ngi accompagner jeunes yi am na ay jeunes yi fii liggéey am na fi ay kilifa yi fii liggéey donc man yàgg naa fee ñëw donc xam naa fi donc produit tamit aussi tamit nekk produit am importance fii si suñu réew macha allah di leen ñaanal yàlla waaw mënul ñàkk boo xëyee di nga laal beurre baa nga laal chocolat kimasi beeg vinaigre beeg yooyu yëpp macha allah te donc investir nañ fii ci Sénégal ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey gën a yokk gën a sell te gën a am importance si réew mi te am na importance vraiment ñu ngi leen di ñaanal yàlla taxaw leen jàppale leen ba lépp li nga xamante ne rek sportif da koy soxla rek ñu koy mën a produit sportif yi ak leneen li nga xamante ne du sportif sax. lu mel ni ci réew mi tey embauché boo xoolee pratiquement. li mu embauché ci ay doomu Sénégal kenn xam nañu. bëri na mën nañu wax ni que ñu ngi contribuer au développement du pays wala au développement des populations tey làmb raaroon sponsor yi waa Patisen ñëw dugalaat seen loxo keroog bi nga xabtaloo aalu waa Patisen am na ak woote ne may naa Balla Gaye de 2 millions. waaw c'est normal parce que xam nga sport moom lii rek lay jëriñ parce que produit genre du ma ne sax concurrence parce que Patisen moom macha allah dafa yàgg ci réew mi mais kenn ku nekk ki nga ku sol sa sponsor bu sañoon mooy jël ndam li te donc ñoom bu ñu sañoon tey ma jël ndam te incha allah dinaa ko jël mais dama leen xamal ne rek loolu la rek waa Patisen dañoo yéene ci nga xamante ni seen produit ku ko sol dañ lay gunge dañ lay accompagner loolu la rek jàpp naa ne sponsor yi benn lañ nax lépp li nga xamante ne dugg ci biir làmb di pousser làmb di jàppale làmb rek
war nañ la mën a aussi tamit soutenir sant la gërëm la di lay wax toujours rek ñu lay wan ne bu làmb xew la rek ñu ngi lay ñaax pour nga ñëw ci làmb. waaw. Aïcha sa adversaire sol li nga xamante ne mooy sponsor nga sol sponsor am ne may na ko 1 million sa sponsor muy Adja seen yaram tàng ñoom ñu ne may nañ Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye 2 millions. automatiquement donte 2 millions moom wax dëgg neex yàlla xaalis la ndax yor nga lu jox nañ la lu ëpp loolu mais yéeg-yéeg la ak li nga xamante ne teraanga la automatiquement nan la def ci yow. waaw dompat ci sot la bokk. te xam naa dama yaakaar ne dañoo dompat rek bëgg ma sotle te xam nga ku ne may naa dans le public 1 million ci sponsor bi nga sol. mais ñoom lu ñu réagir rek loolu la ñu war a réagir donc pour wane seen bopp ne ñoom dañ fay nekk donc loolu dafay suqali aussi tamit lu làmb. sponsor yi nga sol seen blouson ñëw ci bis bi kii ne may naa kii nangam kii ne may naa kii nangam léegi nag bu yàlla dogalee tey nga bëre daan sponsor bi na la def. day gën a bëgg nga gën a féewle sa kóllëre ak moom bu la mënee sponsoriser sax même bu dul sax à cause làmb donc moo sponsoriser la poussé la loolu la loolu ñu koy sàkk ci moom. amee xam nga ne kon waa Patisen ñaax nañ la. waaw mais ñaax nañ ma te puis xam nga ñoom Patisen dafa yàgg ci réew mi du Patisen lu tey du Patisen lu barki démb ak yooyu yàgg nañ ci réew mi donc Patisen la boo xamante ne képp kuy sénégalais xam nga luy Patisen kon donc vraiment kontaan nañu. ñëw fii kontaan nañu ànd ak yéen aussi tamit ci liggéey bi yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal ndax aussi tamit produit bu am ci Sénégal boo leen ci defee seen devoir def seen promotion dina jëm ci kanam kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. gis nga sa adversaire démb ci am. non gisuma ko nag vraiment. non non. Balla Gaye dañu gis keroog bi mu waxee Tapha Tine Tapha Tine toujours benn baat la koy wax mooy da nga ñàkk yar. non loolu xam nga làmb moom xam nga fii kenn ñàkkul yar parce que ni ku nekk rek am nga ay waajur ñu yar la fi ñu la war a yaree c'est-à-dire que làmb bu ñu fa nekkee amul lenn loo xamante ne rek dañ koy laam-laami quoi dañ ñëw pour mu neex te moom xam na ne moom Tapha Tine dama ñëw pour mu neex moom it dafa ñëw pour mu neex mais respect rek moo dox sama diggante ak moom waaw loolu la rek. waaw non pas carrière man combat bu ne bëri naa ko. combat capital boo gis àdduna Balla Gaye ko day bëri waxal nag mun ngaa lim. bés bi jaaxalul la. non mënuma jaaxal. mënuma jaaxal mais bis bu ma fonk la. c'est normal dañoo jël lépp jox ko. dañoo jël lépp jox ko. moo ëpp doole. moo gën a diis moo gën a mën a xeex moo nekk ci ay performance bu baax loolu lañ jël lépp jox ko waaw moo tax nee naa ko ba combat bi tax da nga may gën a dolli lu bëree bëri di nga may yokk jom. xam nga di nga ma gën a yokk sama entraînement di nga gën a yokk lépp lu ma doon def te donc incha allah bu bis ba dina xam ne lépp luñ ko doon wax rek ñaax nañ ma loo xam ne sax buñ sañoon duñ ko teel a wax. dañoo gis signature yëpp dañoo gis Balla day xabtalu conseil la wala da nga jàpp ne noonu nga mën a signature ak Tapha Tine. non xabtalu moo Tapha moom moo la gën a xam depuis 2013 maa ngi moom mos sa yomb am di Moustapha xam ne signature bi du yomb bisul làmb ji aussi tamit du yomb. waaw loolu moom ma wax ko ma ñàkk ko wax amateur yi tamit wax ko ñàkk ko wax xam nañ ne làmb ju neex lañ jëm. non loolu góor du ma ko wax. on dit vrai moom wax dëgg yàlla. non man sama papa mooy Double Less ñoo ngi ko Triple Less. nekk champion d'Afrique bañ ñaa ngi ko seigneur de l'arène. doomam mënut a yaafuus mënut a ñàkk jom. te man ñàkkuma jom yaafuusuma. du ma ragal du ma tiit du ma dellu ginnaaw. baat bi seeflee. njël mandikoo la njël mandikoo la. dama jël. waaw loolu xam nga la non dama ko xam bu baax dama ko xam même bu dul loolu dama ko xam dama xam fu ma ko war a jaar dama xam li ma war a bëreeg moom du ma ci je suis à l'aise franchement non wax dëgg yàlla aw ma ci benn pression. lan moo tax. waaw dañoo bëri yàgg bëri mbapat daje mbapat ma xam qualité am xam lu bari ci moom waxuma à door ko mystique à door ko leneen dama ko xam maîtriser ko te bu boobaa bés ba di ngeen xam ne kii xam naa ko maîtriser naa ko. 3-0 lay doon wala 2-1. incha allah bu neexee yàlla daan naa ko mbapat benn yoon daan ko arène benn yoon
bii mooy 3e fois bi bu soobee. ah waaw c'est ça la vérité. c'est ça. mais bu ñuy naan Balla dafa ragal Tapha Tine loolu tamit du la naaguloo. non Tapha Tine dafa ragal Balla. Tapha Tine du mbër bu ragal yéen sax yéen a koy wax man léeg-léeg dama leen naan yéen journalistes yi ak waa léegi waa d'accord maa ngi jégalu kon parce que àdduna noonu la amul mbër buy takk ngemb di ragal loolu amul ëppante fit nag am na waaye ragal moom amul parce que ku ngemb dugg ci biir géew bi ñëpp taxaw di la xaar ngay reyante mënoo ragal mais ëppante fit nag am na mais Tapha Tine du ragal barki démb seetaan naa sama doom nga naan ma papa kii dafa réew moom maa la kii Mamadou laa lay boole. lan mooy objectif Balla Gaye ci combat. Balla Diouf objectif bi mooy ñëw ci ak dal ñëw ci ak respect adversaire bi ñëw ci aussi tamit jëmmal bis bi ñëw ci ampleur bi nga xamante ne aussi tamit bu ñu war a créer Sénégalais yi xam nga bu ma gàddoo fi roi des arènes gàddoo fi ampleur. mais non nekk naa roi des arènes exemple la àgguñu foofu xam nga da nga mën a tooñ maanaam bu ma gàddoo fi roi des arènes gàddu fi ampleur non loolu leneen la. Balla Gaye bu takk belt bi day conquérir titre roi des arènes wala ampleur bi da koy doy. non ampleur bi mën na maa doy sëkk nag parce que nekk naa roi des arènes damay nekk ampleur mais pour le moment beneen roi des arènes sax bu ñëwee ma jëflante ak moom jël 2 rois des arènes teg ci ampleur. Balla aussi bul ma yàqal. jaajëf ñu dem.